maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax ne tey moom dañuy dem pour jéem a taal suñu ordinateur bi léegi wan leen bu ngeen taali ordinateur nan ngeen commencé ko utiliser léegi comme vidéo yi passé nii expliqué naa leen ordinateur ni mu bindoo lépp ba léegi mën naa wax ne comprendre ngeen léegi ordinateur bi nag pour nga taal ko expliqué naa ni ñu koy taalee ci bouton de allumage bi comme ma leen wane nii photo bi nii ci présentation bi mais ordinateur bu nekk nag ak bouton allumage am fi muy nekk loolu ngeen bàyyi ji xel mais lii ay exemple la yi ma leen di wan rek pour ngeen xam ne ordinateur bala moo tàkk il faut nga dem bës bouton allumage bi léegi soo bësee bouton allumage bi moom moo lay permettre système d'exploitation bi nga xam ne nii moo nekk ci ordinateur bi mën a démarrer ak ordinateur bi loolu yaakaar naa ne war ngeen ko xam te li nga xam ne nii moo ëpp solo ci ordinateur nga xam ne nii mooy li nga xam ne mooy moom ci ngay tàmbali booy soog a taal ordinateur bi nga xam ne moom ngay soxla moom boo ko amul mënoo liggéey ci ordinateur bi mooy clavier bi ak souris bi surtout clavier bi parce que ordinateur bu démarrer te amoo clavier mënoo ko utiliser loolu mënoo ko utiliser loolu il faut ngeen xam ko clavier souris bi moom dafa lay gën a yombal sa liggéey mais am na sax ay cas yoo xam ne ni mën nga utiliser ordinateur sans nga am souris mais clavier bi moom dafa am solo trop ci dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la ci boo démarrer ordinateur pour mën ko utiliser waaw léegi nag système d'exploitation yi war naa leen expliqué naa leen ko ba leen am na ay façon système d'exploitation yu bari mais comme waxoon naa leen Windows mooy système d'exploitation bi nga xam ne ni moom la ñëpp gën a utiliser léegi il faut ma ñëw fii pour wan leen système d'exploitation Windows yi nga xam ne nii jaar na fi ci at yi passé depuis ñuy commencé 2000 année 2001 ba fi ñu toll ci les systèmes d'exploitation yi ma leen bindal nii ci lañ fi jaar ñu commencé ko par Windows bi ñuy wax Windows XP moom mooy Windows bi génn ay côté yaana 2001 yeneen ñu teg ci après ñu teg ci Windows Vista moom tamit après quelques années ci la génn Windows 7 daal di ñëw après Windows Vista après Windows 7 ñu am Windows 8 après Windows 8 Windows bi nga xam ne moo gën a bees nga xam ne moom la ñu bari di utiliser mooy Windows 10 waaw ngeen xam ne Microsoft moom mooy compagnie bi nga xam ne mooy defar système d'exploitation yi moom day def léeg-léeg lu ci ëpp ñaari at wala ñetti at yu nekk rek mu génne benn Windows wala benn système d'exploitation tuddee ko Windows am nañ ko toftantalee comme ni ñu gisee nii waaw léegi nag di wax ne Windows yi nga gis yëpp ba léegi am nañu ko utiliser même Windows XP parce que Microsoft ni muy def mooy bu demee ba at yi yàgg ba mu yàgg ba yàgg danaan Windows bii jëlatu ko en charge par exemple lu mel ne Windows XP Windows Vista Windows yooyu Windows XP maa ngi jégal Windows XP jëlatu ko en charge bu yàgg mais teewul ba léegi am na ñoo xam ne nii parce que boo ko installé sa machine day mën a dox mais du am lu ñuy wax ay mise à jour maanaam Microsoft du ko def mise à jour du ko beesalaat dal du ko jël en charge loolu laa ko mën a expliquer pour ngeen comprendre waaw léegi Windows 10 daal mooy Windows bi nga xam ne moom la Microsoft di conseiller nit ñi pour ñu jël ko parce que mooy Windows bi nga xam ne moo gën a bees moom la gën a jël en charge pour l'instant loolu tamit ngeen bàyyi ci xel pour ngeen xam ko bu baax xam naa du ñàkk sax yéen ñi ngi seetaan am ñu bari ñoo xam ne ñi ngi jëfandikoo Windows 10 waaw léegi ordinateur bi boo ko démarré léegi dama leen di wan Windows 8 dama ko yor ci benn machine boo xam ne machine virtuelle lañ koy wax léegi dama koy démarrer pour ngeen xool démarrage bi ni muy demee démarrage yu Windows 8 exemple laa leen woon nii rek pour ngeen gis ko pour ngeen xam démarrage bi ni muy demee voilà léegi lii genre benn machine virtuelle la mais day mel ne dama yor machine boo xam ne machine bu dëggantaan la daal bu physique noonu laa ko mën a expliquer léegi gis nga Windows 8 nii lay démarrer gis nga nii bu ngeen am Windows 8 nii lay démarrer boo xoolee Windows 8 moo Windows 10 dañoo xaw a nuroo ci benn côté
léegi ordinateur bu démarré da ngeen koy may tuuti temps ba mu démarré. léegi nañ ñëwaat fii ci présentation bi. waaw léegi Windows 8 Windows 10 mi ngi nii. léegi Windows 7 man ordinateur bi nga xam ne laa utiliser nii ordinateur la boo xam ne Windows 7 la. Windows 7 moom moo mel nii xaaral ma kii ne Windows 7 nii la mel. moom dafa am bouton de démarrage boo xam ne bouton bu am solo la mu nekk fii nga xam ne daanaka boo xoolee li tax ñu tuddee ko bouton démarrer sax lañ ci bind mooy bouton bi nga xam ne mën naa wax ne mooy doxal programme yi nga soxla yëpp ci ordinateur bi. moom boo ñëwee fii rek déjà moom daf lay génneel menu yi nga xam ne nii moo nekk ci ordinateur bi yëpp lépp li nga soxla rek ci bouton démarrage bi foofu lay nekk. léegi bu dee nan dellu fële ba xam xool ba xam Windows 8 bi commencé na gis nga Windows 8 voilà démarré na voilà Windows 8 baa ngi nii démarré na gis ngeen ko nii comme ni ngeen ko gisee Windows 8 démarré na moom moo nekk nii voilà gis nga léegi daf lay demander sa mot de passe. léegi moom dafa nekk Windows boo xam ne boo ko dee installé daf lay demander adresse mail ak ak mot de passe voilà gis nga nii. léegi boo démarré nii Windows 8 boo démarré moom bouton démarrage lii la gis nga dafa wuteeg Windows 7 voilà boo démarré nii rek dafa mel ne dafa xaw a nuroo kii téléphone yi quoi. comme suñ téléphone portable yi application yi ni ñu ko kiiyee noonu la ko Microsoft tëggee mais moom ci comme ni ma leen waxee rek bouton démarrage bi toujours foofu nga dem pour mën a li nga soxla boo ñëwee fii léegi boo cliquer ci flèche bi ci la programme yi di génne programme yi nga soxla yëpp mën nga ko gis fii. waaye man dama jàpp ne Windows 7 moo gën a neex a liggéey man moo tax toujours moom laay favoriser léegi xaaral mu ñëw ci Windows 7 bi gis nga Windows 7 comme ni nga wax rek bouton démarrage bi moom mooy fi nga xam ne nii mooy bouton bi nga xam ne nii boo fi ñëwee moom moo lay permettre nga mën a gis programme yi nga xam ne moom nga soxla yëpp bu nekkee nag ay programme lii nag moom li moom la ñu woowee bureau moom ci la sa kii yëpp nekk sa maanaam bu la neexee programme yi ngay yor yëpp bu la neexee mën ko def ci bureau bi mais bureau bi c'est pas forcé que ni moom mu am ay comme ni nga ko li ñuy wooyee ay icône lañ koy wooyee icône yii nii yu ci bari boo xoolee mën naa ko ci def par sama ni ma configurer machine bi ak yenn programme yi mais même bu benn icône bu ëmboon ci bureau bi fii nii li ñu wooyee bureau nii toujours bouton de démarrage mooy li nga xam ne moom moo lay permettre nga mën a maanaam loo bëgg a jëfandikoo ci ordinateur bi rek nga mën koo jëfandikoo ci bouton de démarrage bi waaw li leen wax ne daal loolu mooy li nga xam ne nii boo taalee sa ordinateur loolu ngay njëkk gis. léegi nag yeneen vidéo yi nga xam ne di doon ñëw léegi dana dugg ci détail expliquer leen maanaam ordinateur bi nan koy utiliser ci côté surtout programme yeeg côté fichier yeeg yooyu yëpp naa ci ñëw pour gën leen ko expliquer pour mu leer ci seen bopp maa ngi leen di jaajëfal ñëpp.